بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. jotaay ba gis nga kaso baa ngi noonu alxalqa attaasi asara jotaay fukkeel ba ak juróom-ñeent mbokk yi kaso baa ngi noonu Yusuf a ngi noonu gàddu ëmbam fas yéene nag ñëw ci fii nga xam ne mooy kaso bi waaye gis ngeen ko mbokk yi tànku neen ya li awali marra wala awali bufla gis ngeen ko ndeysaan mu dugg si waaye nag mbir yu yéeme fi nekk ñaan yàlla kaso moom a gënal fii de yi gis ngeen mbokk yi fa mu jógee ak fii ni mu wutee mu nekk bërëb boo xam ni bërëb bu taaru woon la bu rafet la woon waaye gis ngeen li xew ci kaso bi ku man sa morom duma ku ëpp sa morom doole rek di ko jaay loolu la fii su fekk nee na ko gardien yaa ngi ñëw de bàyyi leen xeex bi ñu ngi ñëw de gis ngeen prisonniers yi mbokk yi ñi lañ tëj nee na ko wutal fii place fii mooy bërëbu jaarukaay bi nga xam ni képp koo xam ni jéem ngaa wàcc yoon rek fii lañ lay jaarale ci ay ndeysaan xool koog mbokk yi kanam gi ni mu bellee ni mu leere dinaa la rey de mbokk yi di ngeen xam kii kan la kii di door góor gi kan la kii di ngeen xam moom mooy kan bàyyi ko ba ko rey bàyyi ko mbokk yi di ngeen xam kooku kan la kii dooraate mooy kan nee na ko bul dem sa yoon newu ci ko kenn dimbali baleen ko rek waaye yéen tamit du ngeen sàkk pexe ci lii lii baaxul duñ sàkk pexe ci lii muy dóor ñii rek wala deret dóor ko lan laa def kii da ma ngi koy gaañ de dina ko gaañ danaa la rey dina ko soxee bul sonal sa bopp ku ci nekk di nga jaar fii fi mu nekk kuñ ci dóor ba nga dee rek ñu sànni jëlo dinaa la rey ah Yusuf Mboy am na lu mu yëg bu leen ko bàyyi mu may dóor seen mbokk yi kaso ni méttee Yusuf kon li mu njëkk a gis lu yéeme la bàyyi leen xeex bi bu ko lor bàyyi ko li nga ko duma doy na sama doom jógal foofu boo moytul dana la remplacer place duma la de yow lay duma xale mbiru mag ñi bu ci dugg demal toog fan dóor gi ngay dóor ni attanul yet ni duma yi ne ko samay dóor kenn attanu ko sol fële yow sama doom taxawal ki teel sa bopp waaye ñi ay nit lañ waaye ñii ay nit lañ li kenn ko def nit tey laa la fi mujjee wax nag baal jàmbur tey laa la ko mujjee wax loo wax yow dama ne nga taxaw bàyyi duma yi nga koy duma bàyyi jàmm waaw xool leen bii lay yow buy ñëw naan day wax ak ñu mujj toll ni man ah jëm nañ fi Yusuf nag ñu xool ba xam ñoom ñaar ko man allahu akbar
mbokk yi yonent dafa bari doole te bànnee bi nekk ci moom mooy jaamu yàlla gi fees dell ci yaram mooy tax nit du ko attan ah nga de عليك أن تهدأ bàyyi ma dama ni nga dal أن تهدأ dama ni nga dal laa wax nel tekk اهدأ kii am na doole de kii moom yéeme na di متى ما هدأت am na doole de nee na ko soo dalee rek naa la bàyyi bàyyi ma إكمال الشجار waaw bàyyi ma mun ko bala ma laa bàyyi day fekk nga bàyyi li ngay def nga bàyyi duma yi charte bi daal mooy nga bàyyi nga bàyyi yi ngay dumat li ngay jaay doole rek seen garde yi day gis moom du fayu أن أتشاجر معك man bëgg maa xeex ak yow waaye man bëgg naa xeex ak yow man maay xeex ak yow taxawal jaru ko bu dee am nga fit kay xeexal ak ñëwal ñu xeex هدأت so dalal rek jàpp leen aywa قلت لك من قبل ألا تتشاجر yow bi ngay doog a ñëw laa la wax ni la bu fi xeex ak kenn bu fi jot ak kenn yow ak seego sax naan ngay xeex déedéet man xeexu ma woon dama doon bëggoon xeex bi laa doon arrêté rek لو لم يكن هذا الشاب موجودا bu du woon xale bu góor bii لقتلني نينفر كبتة. waa ji dina ma rey nii ne fër kaptar dana ma rey bu du woon xale bu góor nii ne fër kaptar waaye yéen tamit lu ngeen fi doon def yéen gardien yi يسرق أرواح بعضهم وأنتم تكتفون بالتفرج ñenn ñi di rey seen morom ñenn ñi xeex ak bëgg leen a rey ngeen taxaw di seetaan yéen en tant que ñuy منذ garder الآن كل من يبدأ شجارا ويخل bis ni بالنظام tey في السجن képp ku fi nekk naan da ngay jéem a xeex di désorganiser kaso bi dan lañ lay dóor téeméer yar dan lañ la duma yu metti léegi nag ñu seet ku nekk mbokk yi la ñaata yet lañ lay duma لأن نينفر كبتة قد بدأ الشجار فله 100 جلدة ni ne far kapte mi moo tàmbali xeex bi kon moom na am téeméer yar user siif moom duma leen ko juróom fukki yar ni ne kapteur mbokk yi mooy ka nga xam ni moo sàccoon ci Yusuf feeñaloon ko ba mu nekkee xale jikkoom jooju ba tey disul ci moom gis ngeen décision bi ñu jël mooy ni ne kapteur mi nga xam ne moo tàmbali xeex bi di duuma waate moom nañ ko dóor téeméer yar waaye Yusuf mi nga xam da doon atte moom nañ ko dóor juróom fukki yar allahu akbar mbokk yi gis ngeen bis bi mu njëkk a dugg sa kasu moom Yusuf nattu baa ngi noonu moo tax nag yàlla kaso bi day moo ma gënal li jigéen ñi bëggoon ci man muy ma yàlla كيف يتحمل هذه الضربات؟ waaye xale bi est-ce que xale bu góor bi mënta dékku yar yi استطاع أن يمسك نينفر كبتة. ولكن هذا ليس عدلا لم waaye man li ma يفعل jaaxal mooy ni mu يستوجب téye العقاب. mi fa capteur rek ni mu ko téye ba sa waay mënta yëngatu ku ci nekk yaa ngi discuter nag waaye mbokk yi yar yi metti na de gis ngeen Yusuf fi mu jógee natt bu jógee rek dem ca beneen allahu akbar natt bu mu jógee rek dem ca beneen depuis ba nga xamee nekk na xale ñu jële ko ci loxoy baayam waaye tamit yóbbu ko ca àll ba dugal ko ci teen ay jamono mu génnewaat foofu ñu jaayaat koog jaam gis nga mbokk yi ñaar ñii nag ñoo doon bëgg a rey buur ba Binarus ak Apophis moo tax yàlla suñ borom subhanahu wa taala wax seen mbir tamit waaw wa daxala maahu sijnaani wa daxala maahu sijna fatayaani qaala ahaduhuma inni araani acsiru xamra فكوا قيدا wa qaala al-aaxaru inni araa axmilu fawqa ra'si xubza ta'kulu at-tayru minhu nabbi'naa bi ta'wiilihi innaa naraaka mina al-muxsiniin kooku di ngeen ko xam ci kanam waaye gis ngeen Yusuf sonn na mbokk yi moo tax waa ji nee na bàyyi leen ko juróom fukki yi doy na juróom fukki yare doy na قل كيف أعبر لك عن شكر وامتناني؟ man xooma nan laay waxtaan ak yow sax حياتك للخطر من أجلي sa أنا. dund gépp yaa ngi ko sacrifié ngir man yaa ngi jox sa bakken ngir man قتلني. bu woon yow day bu woon yow waa ji rey na ma نحن بشر وعلينا أن ñun ay ننتصر mbindeef lañ لبعضنا البعض dañoo war a dimbalante suñu biir إن من واجبي الله الدفاع عنكم dafa bokk ci samay waru gar man ma aar la يكفي aar képp ku ñu néewal doole doy na خذوه إلى السجن المنفرد. kii yóbbu leen ko ci kaso boo xam ne kaso individuel la c'est-à-dire moom rek a fay nekk sijnul munfarid ki ñuy wax cellule individuelle denc leen ko foo xam ne moom rek a fay nekk ndaxte jaay doole rek mbokk yi kii nag wax naa leen mooy ka nga xam ni mooy gardien ba doon sàcc or ya
ca Yuusuf ba mu nekkee xale doog a dugg ci palais bi daal di koy feeñal waaye mu nekk fii comme que soldat la woon ca dafa am doole léegi nag mu nekk fii di néewal doole prisonnier rek biñ ko tëddee léegi yàgg na lool nag waaye mbokk yi duma yi metti na Yuusuf looy liggéey yow looy def bañ indi la fii lan moo la indi kaso waaw yu Misra day ñoo may tuddee Yuzarsif mi ngi présenté wu waxe bopp dama doon dimbali ka nga xam ni mooy Potifar li tax ñu tëj ma nag naa leen ko wax dama bañ a topp ndigalu sama sang bu jigéen bi muy Zuleyxa ban laaj ngay laajaat kon da ngaa bëgg a wax ni da nga doon dimbali Potifar yaa yor ay mbiram yaa yoroon ay mbiram gis nga Mimi Kipta day def moom dañuy duma rek di ñu jaay doole waaw dafa bëgg nag ñu gën kaa jox cër kii de min door na ko ay bataay waaye moom toujours rek saa ñu ko dumaam mu def luñ ko defaat ne ko tey li nga def moom vraiment dimbali na ñëpp ne ko man xam naa ko bu yàgg Mimi capteur mi xam naa ko bokk na ci ñi doon garder kaso ba moom mii dama yaakaaroon ne kaso bi sax dana ko yee moom mii waaye daal بدا وكأنه بطل منتصر يسير نحو الميدان léegi nag information ñëw na nii xam le ni Yuusuf moom am na doole ca kaso ba léegi ma nga fa kon nee na ko waaw information bi ñu jot mooy bis ba mu demee moom bis boobu lañ ko nee na ko man ba mu demee ba léegi daal pexe yi daal nee na ko pexe yi ma tër loolu daanaka yëpp dafa sooy waaye mbokk Yuusufa ngi noonu di ñaan ca Yuusufa day am na ay jafe-jafe yàlla na ko dimbali yàlla bëgg naa moom sama bopp nag ñàkk naa ko nag ngir bëggoon naa ñàkk naa sama liberté pour ma wéet ak yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma pour nga man maa oyofal jafe-jafe yi kaso bi yàlla nag ma may kattan may ma ak muñ goo xam ni dinaa mën a dékku bépp jafe-jafe bu may doj ci kaso bi yow sama boroom Zuleyxa ak Potifar lu bëri ay jafe-jafe am nañ ko ngir man yàlla même su ma leen baalee sax maa lay ñaan nga baal leen yàlla kiiraay googu nga xam ni muur na Zuleyxa ba xamula mu nekk ci lu bon yàlla na nga ko dindi ba mu gis lu baax yàlla nga teg Zuleyxa ci yoonu njàmm teg ko ci yoonu njub ba mu gis mbaax ca bàyyi lépp loo xam mooy yàlla allahu akbar mbokk yi daa mel ni ñaan gi décroché wu na Zuleyxa ngi noonu nag gis nga Yuusuf lim ñaan de nee na yàlla ñàkk naa sama liberté ngir bañ laa ñàkk ma moom sama bopp nekk ku féex ca ñàkk la yàlla li ma gënal mooy ma ñàkk sama liberté ñàkk féex ñàkk bànneex waaye yow yàlla ma am la ndaxte ku am yàlla am nga lépp ku ñàkk yàlla ñàkk nga amoo dara waaye Zuleyxa gis ngeen mbokk yi xel mi du denc ci Yuusuf xel maa ngay xalam ak di xalaat fële di kaso ba mbokk yi kaso baa nga noonu mooy sijnu Zawira noonu la tudd waaye gis ngeen ni mu mel taqrib la def waaye Yuusuf mbokk yi mi ngi fas yéene waxtaan ak Mimi Capteur yow xanaa da nga doon bokkoon nga ci ñu doon gare pale ba waaw bu fekkee waa ji toog xam na la nag man dama laa xam man yow lan moo tax fexewoo ba defar sa bopp lan moo tax bàyyi woo lu bon bàyyi woo tooñ ba ma nekkee xale laa la fekkoon nga sàcc tey jii maa ngi lay gis ngay tooñaat yow yaay kan bay wax ak man foo ma xamee man maay xale boobu nga xam ni maa la feeñaloon bañ dugal la ci kaso bi man maay xale booba
قصر كوتيفار خزانة القصر palais Côte d'Ivoire هل تذكر ذلك؟ palais Côte d'Ivoire mooy ban sax loolu est-ce que maa ngi koy fàttaliku sax loolu est-ce que maa ngi koy fàttaliku gis ngeen mi ngi fàttaliku fi la sàcce woon Yuusuf feeñal ko kon waajaa ngi koy gis nga ni mu yëngale woon bopp bi muy mandarga jamono lu mu yàgg-yàgg danaa fayu waa jooju tey mbokk yi moom lañ dugal ci kaso bi gis ngeen ko mi ngi nii mi mi capteur la moo ngoog ne yow xam naa la yow duma la fàtte mukk waatoon naa ni dinaa fayu ci yow yaa ma dugal kaso déglul bu baax li ma la wax man mënoo ci man dara boo jéemee lu bon tamit da ngay alak sa bopp rek ngay jéem a alak sa bopp rek am loo xam boo duggee da ngay alak sa bopp jéem a la xettali sa bakken génn ci lu bon li nga nekk lu xew ko bi nu mu demee waay amul solo de daanaka dafa xewoon boobu yàggoon na bu sama diggante ak moom yàgg na waaye mbokk yi binaaru sëy noonu ak app bis ñaar ñee ñan lañ waa looy reetaan nii la moo tax ñu tëj leen fii ber leen ñoom ñaar ma de xaw ma ñoom daal démb lañ leen indi fii xam naa daal bàkkaar bi def rëy na xam naa daal njum ñoom ñaar daal nuruwuñ nit ñu bon seen kanam yi ñoom daal boo leen gis dañuy xuloo ñoom ñaar rek man daal xawmal tax ñuy xuloo rek mbokk yi kaso baa ngoog ay saw ak lépp fa am gis nga ay tuur ndox ak lépp salte loolu la def bàyyi ma yeeg yëpp ndeysaan mbokk yi gis ngeen kaso bi ni mel day nit bu ko jaralee bàyyi kaso nekkoon ci kër gu rafet soxna su rafet taaru lool doo ñàkk dara nekk buur ba faw waaye mooy yàlla benn diggante benn minute nga mooy ci yàlla nga wecce bànneex boobu adduna ju yaatu jooju dund gu neex googu teraanga judul jeex weccee ko ci fu xat fii fu wéet fii fu salte fii fu tilim fii ngir daw benn bàkkaar boo xam ni jaral na la nga nekk fii juróom fukki at wala lu ko ëpp ngir daw benn bàkkaar mbokk yi ku xam dëgg mooy def loolu waa léegi luy xaw suñ jabareeg suñ doom yi boo ñu feeñalul woon duñ dugg ci kaso bi boo sikki sàkkalu woon amin xawtib deena bu yàgg nga taxit rek bu fekkoon tamit loolu am nañ ko bu fekk kon am nañ alal am nañ daraja am nañ lépp nee na ko man damaa tiit mun ko man rek tiituma dara comme que amuñu réussir ci rey amin xawtib danañ génn fii man wóor naa ni wóor na ma danañ génn ci kaso bi kon da ngaa bëgg a xam ni am na yeneen nit yu war a def li nga waroon def ray googu ñooñu ñan mooy ñi nga xam ne mën nañoo ko ne li nga doon def li nga doon bëgg a ray buur bi bu ko defee lan moo ñuy génne ci kaso bi mu ne yow da ngay làmbatu rek yow da ngaa dof ba xam nga ne suñu dund gi dañ koo tayle tayle suñu dund gi de waaye man wóor na man dinaa génn fii yow moom amoo fenn foo mën a jaar bu ci yow parce que ab tapet waaw man moom ragaluma man damaa yaakaar yaay dof bi yow dañ laa nax aw bis daf lañ nax léegi danger ñëw na duñ la fàttaliku gars yi leen indi fii duñ la fàttaliku ña ko doon ña la sosoon loolu waaw léegi doy na man am naa kóolute dinañ ñëw génne ma ña ma digaloon ma rey buur ba danañ ñëw génne ma man am naa confiance ci ñoom wóolu naa leen bul jaaxle man wóor na man dina ñëw dimbali si ma mbokk yi ñu ngi noonu gis nga Aliou Xamaaxu mi ngi noonu ña ngay ñaan waaye la leen jommal jaaxal leen mooy tey jii la buur bi préparé woon pour xeex ak ñoom nag ñu bëggoon buur bi dee démb pour xeex bañ a am moo tax gis ngeen Timoni mi ngi nii
kii mu ni mi ngi noonu صاحب المعالي boo gis ngeen kii mu ni mi ngi noonu لأمن حوتب كما أنه لم يقع parce que ñoom amuñu benn information ci actuellement ci Apophis moomu ñu waxoon pour mu rey ki nga xam mooy buur bi kilifa gi benn jafe-jafe daal dalul ki nga xam ni mooy Amin Xawtib waaye tamit amuñu benn information benn xibaar ci xale boobu nga xam moom lañ yebaloon pour mu rey ko. صاحب المعالي لقد انقطعت أخبار أبو بيس أيضا. هل أنت متأكد أن أبو بيس مفقود حقا؟ نعم صاحب المعالي وكأنه اختفى كقطرة الماء في الأرض. عليكم xibaaru Abu Bis tamit doog na jot ابدأوا بالسجون داخل da nga xam ni Abu Bis ñàkk nañ ko gisatuñ waaw تم احتجازه فلا ينبغي daa mel daal أن laqat daal يتفوه بكلمة. comme ndox mu sotteeku benn toq ndox mu dugg ci ndox suuf si rek kon wër leen bépp place dem leen ci kaso bi nekk ci palais bi bu fekkee jàpp nañ ko day bu fekkee bu dee dañ koo jàpp rek kon wërta kat wax benn kat su ngeen ko gisee rek na ngeen fexe ba mu noppi bu mu wax su ngeen ko deful day xam ngeen ni danañ leen weer gu rëy am na musiba bu rëy bu nar dal seen kaw boo xam ni ndaxte Amin Xawtib dana xam ne dañoo pare woon pour rey ko. فهذا يعني أنه لم يعترف بشيء بعد. لا تقلق أبدا. bu fekkee kenn gaaraluñu kon na ngeen xam ni daal kon kenn xamul li xew nag xamul li ñu def bu fekkee ne dañ ko jàpp nag moom bu boobaa dootul nangu dara bul tiit yow kilifa gi danaa ko gis moo xam dafa dugg ci biir suuf yi wala muy yéeg ci kaw asamaan fu mu mënti demee daal dinaa ko gis moom jaxle nañ de bu fekkee gis jàpp nañ Abu Bis musiba dana dal suñ kaw bu fekkee it fexe ngeen ba gis ni dañ koo tëj ci kaso yi gën a jege da ngeen fexe daal ba mu noppi bu mu wax bu mu ñu weer waaye mbokk yi mi ngi sàbbu naam loo yor lenn ci lekk rek la ak lu ñu roog loolu Yuzarsif laa ko yóbbul ca kaso ba yóbbul lii ci Kiramin nga nuyul ma ko nekkoon na bàyyi xel mbiru Yuzarsif na ko dimbali ko na dimbali ko Yusuf ci mbiru kaso bi ndaxte Yuzarsif ko am xel la ko am xalaat la ku jàmbar la tamit mën na koo dimbali ci mbirum kaso bi mbokk yi Dudu mun muy noonu moo jiite armée bi waaye gis ngeen ko toujours rek mi ngi tam sàkk ay pexe tamit ci loo xam ne la dimbali Yusuf waaye mbokk yi xool leen Yusuf dugg si na ci kaso bi ci njaalbeelam mi ngi noonu ndeysaan commencé seetal kaso bi ci loolu musul woon am parce que nit jullit fu mu nekk daa war a set dafa war a yiw gis ngeen ko tànnoon na fii mbokk yi nekk wéttalam waaye ñëpp a ngi koy seetaan parce que nit ñi dañoo jaaxle ci moom ñii bañ leen tëjee fii ba léegi kenn xamul ñaata at la kenn mosu fee nekk di fomp dara wala ngay dindi dara waaye mbokk yi xel ma dem na ca Baye ja góor gi xàmmee na Yuzarsif gis nga kii ca ñu doon gunge Yusuf ca dëkk ba ko kii bi mbokk yi jël pour yóbbu ko ca àll ba góor ga ca la bokkoon xàmmee na Yuzarsif waaye mbokk yi Yuzarsif ma ngay fàttaliku baayam ndeysaan xool leen ko rek ma nga ca kaso ba waaye mi ngi fàttaliku baayam allahu akbar bi muy mujjee gis ak baayam seen gisam mujj moog baayam moom lay fàttaliku nii ak rakkam jooju nga xam ne mooy Benyamin yaay ndeysaan allahu góor gi xàmmee na gis nga góor gi foofu la dëkk ci mbokk yi la ci mbokk Yusuf yi la waaye Yusuf tamit xàmmee na ko waaye xel ma dem na ca Baye ja ndeysaan tey mi ngi wéetaat nekkaat ci beneen kaso tàqalikook ay waajuram allahu akbar caay ndeysaan mbokk yi lii la tànnoon moo ne woon yàlla tànn naa lii ngir bañ laa ñàkk yow yàlla bu nanguloon soxna sa lam bëgg kon heure yi du ko fekk ci jafe-jafe yi
waaye gis ngeen xarit bi ñëw na di ko di lekk yeeg yooyu waaye lettre bi nga xam ne jóge na ci Kidamun ayo dugg sil أبلغ سلامي إلى lettre bi رودامون lu ci nekk واشكره نيابة عني. nuyul ma Rudamun ca nga sant ko ci sama kaddu ماذا يوجد داخل الكيس؟ lan moo nekk ci biir kees nga yor بعض الطعام من أجل السيد يوزرسيف. leen la ci ay lekk Yuzarsif هذا moo ليس ko moom قصر بوتيفار fii وليس ci kaso la مطرفة. fii du palais de du palais ci du nganale maanaam du place bu ñu ganale ay nit fii ولكن kaso بما la أنه مرسل من قبل رودامون فلا مانع من ذلك. waaye comme que Rudamun moo ko yónnee amul problème jëlal joxe ko andi leen Yuzarsif mu ñëw jël si yëfam mbokk yi gis nga kaso day ndeysaan ñi mu sa ñam kaso wala ñi mu sa dem kaso seeni seen mbokk xam nañ ni looloo fa am جنابك يوزرسيف. قد أرسل في طلبك. kilifa gi Kidamin daf laa soxla gisem bu njëkk ginnaaw biñ ko tëjee ci kaso bi moo ko xaritam boobu ndeysaan mu ngoog ndeysaan mbokk yi allahu akbar يوزرسيف. اشتقت إليك. dama laa bëgg yow Yuzarsif ndax mën nañoo waxtaan maag waa ji اهدأني ميسابو. waaye diggante bu gàtt rek بروحك. ñu Misabu dalal ما بالك؟ allahu akbar أخبرني، هل تبكي شوقا لخروجي من السجن؟ ndax da ngay jooy ngir mu génn kaso بل أنا أبكي لأنك دخلت لا déedéet السجن. أنت مخطئ. damay jooy ndax da nga dugg kaso قصر بوتيفار juum هو nga الذي كان sama سجنا xarit وليس هذا المكان. هذا المكان pale ba ci boppam pare moom moo nekkoon kaso fii dama fii mucc dama fii rëcc ci bàkkaar allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah من أجلك. andil naa lay lekk yépp yaa ko moom سلمت يداك. سوف يفرح yàlla na say loxo mucc yàlla nga mucc lii day ñi ma prisonniers yi ñun tëj danañ kontaan déedéet andilu ma ko prisonniers yi de yow laa ko andilu ma ko mbokk yi xalaatul boppam waaye mi ngi xalaat ñi tëj mu ni ñi tëj day ci kaso bi danañ kontaan ndax lekk yi nga indi waaye nag bu leen jox lépp na nga ci lekk donte tuut la sax bu leen sédd lépp mu jeex nga bañ a am baax na allahu akbar كنت أظن أن من بين dama yaakaaroon ni nag وحدها السيدة زليخة تحبك ñi ci لكن يبدو لي dama yaakaar ni Zuleyxa rek moo la bëgg ak ñi ci kii bi هو داء منتشر بين جميع المقيمين في القصر. شكرا لك. cofeel gi nga xam ne mooy bëgg Yuusuf loolu feebar la boo xam dafa tasaaroo ci ñëpp لقد كتب ba waxtaan ak moom ci mbirum Zuleyxa إنه nee na ko loolu Rudamun wax na ma ko حكيما وجديرا بالثقة ويتمنى nee na xale ndit nga koo xam ni أفضل بوجودك. هذا من لطف nee na tamit mbiru kaso bi yëpp luñ la ci mën ñu dénk la ko jàppale la ci nee na ko loolu mbaaxam la waaw liggéey boo ma sas fii rek man mën naa koo liggéey mën naa laa jàppale ci kaso bi mbokk yi gis ngeen Yuusuf lekk yi ñu ko jox وزعوا هذا الطعام على السجناء. Yuusuf lekk yi ñu ko jox nee na séddale lekk yi ci prisonniers yi ñu tëj ci kaso bi loolu mooy wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan منكم نصيبة. nee na def leen ndànk rek yéen ñëpp da ngeen am yàlla ne na ngeen dimbalante ci baax ak ragal yàlla séddale leen ñi ci des aywa jël leen ngeen jox ñi ci des waaye mbokk yi xool leen ko noonam ba ka nga xam ni moo ko jàppee noonu ci kaso bi moom tëlta lekk sax waaye kooku la xalaat pour jox ko إنه وإن كان قليلا ولكن يمكن أن نعتبره lii néew na si lool waaye nañ ko jàppee muy loo xam ni dana boole suñu xol maag yow ñu nekkaat ay xarit lii defar suñu xol maag yow maag yow sequñu lu dul nooneel لا مانع. xanaa kay tasfiyatul xisaab rek maanaam xeex rek والبغضاء وأنت لن تفعل أيضا. waaye nit def lu bon ak non du ci jëlee dara du ko jural dara السجن عشرات الأضعاف. nee na xanaa xamoo ni wanente ginnaaw ñaanante yooyu day indi ay jafe-jafe ci kaso bi rek yow ay at nga tëj lu ma ci kaso bi الأفضل أن ay at nga tëj lu ma ci kaso bi
naa man ay jubóog kii Yuusuf daal ni ko li gën daal mooy nga jéem a defar sa bopp. gis ngeen mbokk yi waa ji mi ngi surveiller nag mi ngi xool yéemu na lool ci Yuusuf ku ñu andil ay lekk daloo sa bopp waaye di ko jox nit ñi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi yàlla dana dimbali nit ki fekk nit ki mi ngi jéem a dimbali mbokkam waaye gis ngeen mi ngi commencé nag di xalaat nekkin bi mel nii commencé nag di xalaat gis ngeen ni lii luñ mën a dent waaye luñ mën a defar la ok nit ki dafay am ambition bu mag bu dafay am himma aliya day am gis-gis bu kawe day am gis-gis bu sori fu mu nekk rek bërëb bu mu nekk rek war na koo mën a seet nan la koy defare wax leen mën a ngeen di dund fii lan moo tax góorgóorlu leen pour nettoyer fii defar ko ba mu baax nee na ko ñun place bi day mos a baax ci ñun bañ koy defar li fii kaso la ñun duñ fi ay gan fii du place bu ñuy ganalee loolu mu ni dañoo dogal ñu nekk fi ay gan waaye du keso kese comme ni adduna mel rek kaso daa mel ni adduna dañ fi adduna dañ fi nekk ab jamono après ñu jóge fi daal dem feneen muy àllaxira ñàkk ak dal ci kilifa gi ñàkk ak ñëw ci kilifa gi loolu tamit warut a tax tilim yi ak xeeñ yi salte yi warut a tax ñu ni kii tamit ba tax duñ ko defar dañ ko war a defar mbokk yi gis ngeen proposition bi mu def ñëw na nag fekk kaso bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee azawira waa ji li mu ko waxoon ni ko nahnul mansiyin ñun dañoo fàtte fii du suñ kër kon duñ fi defar dara mu ñëw wax leen ni ay nit ngeen donte dañoo dogal tax pour ngeen nekk fii kon dañoo war a fexe ba fii set parce que nit fu mu nekk daa war a set daal di proposer lu ñuy wax la propreté muy ak set waaye tamit nettoyage dem tamit ci lépp loo xam ne dafay defar dëkk bi daf koy baaxal. foo toll rek nga fexe ba mu rafet fexe ba mu baax naam kasolo li Yusuf jàngale comme ni waxee ni adduna dafa mel ni kaso comme ni Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ni ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir adduna day mooy kaso ku gëm yàlla waaye mooy àjjana yéefar teewul kaso boobu nga nekk da nga war a fexe ba mu baax ba mu set ba mu taaru moo tax gis ngeen ñi ngi commencé nag di bale ak nettoyer waaw parce que nit dafa war a am droit de vivre dans un milieu très sain waaw et propre encore parce que loolu dafa bokk ci savoir être xam nan nga war a nekke savoir vivre xam nooy dundee waaye tamit da la yóbbu ci savoir faire xam nan nga war a defee moo tax Yusuf bi mu ñëkkee mbokk yi ñu bàyyi xel mu njëkk a proposé mooy ñu nettoyé kii bi bale bi kii bi kaso bi Rudamun gis naa Yusuf gis na ma gis naa ko ba mu ngi ci jàmm maanaam ci ni ñu nekk sax moo gën a baax waaw fan yi ñu ko tëj parce que moom léegi nag mu ni ma andi lettre ba nga doon tamit yóbbu naa ko mu ni Yuzarsif dama koy dafa jàkkaarloog man ndeysaan daal di may teg ci kawam fóon ma mu ne dafa jàpp déedéet jàppul dafa kontaan nee na foofu ñu ko tëj ci kaso bi moo gën kaso Zuleyxa Zawira boobu muy kaso boobu moo gën ci moom kaso bi nga xam ne moom la nekkoon muy kaso Zuleyxa bi ci pale wax bu yéeme ngi noonu mbokk yi ndax Kalimama da nga am looy laaj waaw dama doon laaj mbirum Yuzarsif
waaye léegi tontu dégg naa tontu bi la ma doon laaj ci am naa ko. ساء الأمر. ليس كثيرا. mbir mi ñaaw na de. لا تقلق. waay waaye garaawul mu ne déedéet garaawul bul jaaxle du garaaw. dina dem nag yóbbu rapport am ci Zulaykha wax ko li xew. man daal su ma sañoon daal fu ma ko gis muy mer rek. wax ji Youssouf wax na de yéeme na de mooy kaso bi moo ma gënal kaso Youssouf kii Zulaykha. فمر لو أنك تعيش في حظيرة بيت زليخة. nee na ko dinaa jëflante ak yow Youssouf ba nga xam ni nekk ca kaso ba dana lu juróom rëcc. waa man sama kër gi dafa gën a bon. sama kër gi dafa gën a bon. kaso ba la ñuy tuddee Zawira. dama ne bindal li ma la wax maa ngi bind de bindal li may wax. damaa yebal Youssouf ca kaso ba ngir ñu xamal ko nan lay toppee sama ndigal. gis nga lettre ba ñëw na jaam bi nga xam li ci biir mooy jaam bi nga xam ne du topp ndigalu borom sangam dañ ko war a tëj fitnaal ko duma ko ba mu topp ndigal. Youssouf bu mu génn ci kaso bu mu génn ci ay duma na da ngeen ko duma ba mu nga xam ni dana ma topp waaye lettre bi soo ko lire pare tam na nga ko jox Youssouf. وأبلغ السيدة زليخة أن أوامرها نافذة ومطاعة. nee leen ko li mu bëgg dinaa ko def moom Zulaykha parce que moom moo yilif ñu ñëpp gis nañ Zulaykha lettre bi mu bindee kon yëg na ni Youssouf kaso ba mu nekk Youssouf nee na kaso boobu day moo ko gënal kaso Zulaykha mu ni kon sama kër gi kaso la ko jàppe dinaa jëflante moom ba nga xam ni foofu mu nekk dana ko jàppe gétt mbaam wala gétt bàyyi ma. léegi nag bind na beneen lettre yable pour ñu commencé fitnaal Youssouf nag duma ko ngir mu topp ndigalam waaye mbokk yi gis ngeen ñu ngi ci nettoyage bi Youssouf mbokk yi gis ngeen nit day am jitte bu kawe dafa ñëw rek soppi kaso bi lii mosu fee am waaye ñëw ne rek commencé ñuy nettoyer di defar baax parce que loolu day indi tam li wax la santé wér gi yaram ndax tey nit ki bara moo wér il faut mu set. su ngeen lettre ba de la ca nekk nee na woon su ngeen pare ngeen jox ko lettre moomu liiral ko boppam topp sama ndigal def li ma bëgg rek wala ñu commencé ko fitnaal ci kaso bi. yëg nag léegi nag yaay tànn yow Youssouf. soo bëggee mën ngaa mujj léegi soo bëggee mën naa ko bindal lettre ni ko nag nee na pare na pour topp sa ndigal defare li nga bëgg. nee na ko lii moo ma gën a tëj gi ngeen ma tëj fii moo ma gën a liberté boobu ngeen di wax fële ndax damay tànn nag ñu tëj ma ci kaso bi wala ma topp ndigalu Zulaykha ñu bàyyi ma kooku moom kooku yéen a ko kooku daal mi ngi dellu seen i décision mi ngi dellu seen i dogal rek waaw. لن أنفذ أمر زليخة طالما أني لست مجبرا على تنفيذه. li Zulaykha wax du ma ko def ndaxte du obligation ci man c'est-à-dire du force ci man. par la voie hiérarchique c'est-à-dire ci kilifteef yi muy toppee surtout ma ki la gën a ëpp garaat ak yooyu ci tamit maa ngi lay xamal ni la ndax sàkku naa mën naa bëgg sàkk nga defal ma dara waxal loo bëgg damaa bëgg nga dénk ma lépp lu jëm ci seetal wàllu kaso bi ak dimbalante ci kii bi waaye tamit soppi seen yére yi ñu sol tamit man awma loolu léegi nag loolu mënuma ko ba léegi damaa bëgg nga dimbali ma ci côté boobu ñu changé yére yi dinaa ci def lu ma mën mbokk yi gis ngeen de allahu akbar kii moom dafa jaaxle mooy waa église bi ndax gisoo Apopis bi nga xam ne moo doon yor lekk ka nga xam ne mooy kilifa buur bu mag ba mun ko laajal kële parce que mooy sama kilifa kon kii moo ko ëpp niveau ci soldat yi moo tax du wax que lay wax na wax nuyu naa la yow garde bu am solo bi Apopis ki nga xam ne moo yoroon lekk buur bi ndax gis nga ko moom da lay wër benn guddi daal lañ ko fi jële ay fan daal di ko yóbbu dañ ko jël fan lañ ko yóbbu
أنا لا أدري. lan la def أحضروهم ليلا بأمر من حضرة bañ koy jël di ko yóbbu man xaw ma ko de بالتالي بأمر منه ala kulli haal benn guddi lañ ko jël أخذوهم ba bis ba ca topp ñu daal di ko yóbbu andi woon nañ ko Côte d'Ivoire après yóbbu nañ ko dañ ko jël أبوبيس وبيناروس. ñi ko yóbbu ñaata lañ ñaari nit la هما Benarouz ak Apopis ñoom ñaar lañ jàpp yóbbu leen lan moo loo seex ak ñoom إياها فقط. dara dafa am ak kóolute lu ñu seexoon rek ma bëgg koo delloo rek فلتحفظك الآلهة يا بني. maa ngi dem ca këram seeti ko gis nga nam koy nax yal na la yàlla yi aar لعنتهم الآلهة لعنتهم الآلهة ko Égypte ñu yàgg yeewu lañ ولا خبر عنهم nga ñoom nag am na leen naqari ñaari weer a ngi nii ñu tëj ñu gaa yi seet si wuñu أننا كنا على موعد مع أبله عرض حياته وحياة زوجته وحياة ñoom xanaa xamoo ni ñoom dañoo fàtte ni dañoo am lu ñu kóllërante woon ak ñoom suñuy njaboot ñëpp ñu ngi ci ay danger léegi anamu moom mi ñu yebaloon pour ñu rey buur bi ñoom duñu nangul lan moo tax waxoo seen tur ñoom mataluñ seen kóllëre kay lu tax yow nga bëgg a matal kóllëre ak ñoom lu tax mu waloon nga leen a feeñal boo leen feeñaloon ñun duñ dugg ci kaso bi gis nga mbokk yi Youssouf intervention rek taxaw leen lan moo leen dalin ñaar اسمعا لا تزيدا وضع هذا السجن سوءا فوق سوءه. déglu leen bu leen dolli ay ñaawteef ci seen kaso bi. نحن كلانا أبلهان لقد حاولنا أن نقتل جلالة الملك أمين حوتب. ñun dañoo topp ñun ñoo doon bëgg a rey buur ba Amin Xawtib waaye ñun xam nañu yàlla la kenn mënu ko rey ñaari weer a ngi nii kenn laajul suñuy mbir kenn toppatoowuñu waaye topp bii daal moom ba tey mi ngi jéem a matal kóllëre ak ña nga xam ne ñoo ko yebaloon bu feeñoo leen seen tur ba léegi ñun génne nañu ci kaso bi yow yaa gën a dof ñëpp. ñoom moom xamul ni ba tey nii Potifar Amin Xawtib danañu desal di dund waaye ñoo am secret buñ leen dencee ñu ñoo doon bëgg a rey Amin Xawtib waaw kon li def ñuy dund mooy li xew rek boo leen rayoon ba tey coow du am ñooñu nga xam ne ñu ngi doon sàkk ay pexe pour nga rey defoo loolu ba pare yow loolu moo la bàyyi ci kaso bi man xam naa dina mucc am naa yaakaar ci ñoom ba tey donte bu may amoon yaakaar sax man du ma leen weer du ma leen weer lu ma wax seeni tur sama làmmiñ bii ndaxte bu ma leen waxee bu ma leen feeñale rek sama njaboot danañ leen rey ak samay doom kon yaakaar naa li ngay bëgg a wax mooy pexe mii mi ngi jógee ca ñële nga xam ne ñoo yor église bi ñoom seen xol yi amul yërmande ko dafa mel ni dañu fa woo ba mel ni xeer li ma wax am na wala déet déedéet du loolu de du loolu xam nga ni li ma wax moo am waaye bëgg ko dégg waaye boo waxoon ba léegi sa njaboot ak sa jabar mucc nañ bu yàgg bu dee ni ngeen ko waxee noonu la amee de kon mën nañoo rëcc de ñoom ñooñu mën ñu dimbali nee na yàlla yi mënuñoo dimbali kenn bu yàlla yi mënoon dimbali danañ dimbali ñi nga xam ni ñooy alixmaahu ak ñooñu kon yàlla yi ngeen wax moom mënuñoo dimbali kenn la ma kon da nga jàpp ne ñun duñ am ndimbalal Amun ak ña nga xam ne ñoo yor église bi non non man bëgguma doylal seen yàlla waaye nag waaye benn xeer bu ñu tabax bu ñu defar bu dee xel xam nga ni xeer mënta dimbali kenn wax dëgg waaye yow yaay kan ba tax ngay wax wax yi suñu yàlla yi mu ni man maa Youssouf مساعد بوتيفار إنه هو kii moo doon dimbali Côte d'Ivoire moom la xamee naa ko kii mooy xale bu góoru Zuleyfa ba lan moo tax mu fexe leen ba mucc ci lii amul benn pexe boo xam ni mën naa jóge ci seen yàlla yooyu ngeen di xalaat. انهضوا وهيئوا أنفسكم. jóg leen سوف نذهب إلى مقلع الحجارة. préparé leen seen bopp danañ dem ca fa xeer ya nekk dañuy dem travaux forcés. هيا أسرع.
topp leen ayoon na gaaw léegi mbokk yi travaux forcés lañ jëm maanaam dañuy dem ci liggéey parce que ñii kaso yi leen tëj kaso la yoo xam ni day ànd ak liggéey boo sañ ta bañ loolu mooy travaux forcés am na ko xam moom fi ñu ko tëj te def benn liggéey bu penam jeexee rek mu génn léegi nag gis nga ña ngay làmb ñoom waa église ba tey fan la gaa yi nekk nee na xamul fu mu nekk ba léegi man kay wër naa ko fu nekk gisuma ko kenn xamul fu mu nekk sama jëkkër ji ay kër dëkkandoo mi rek la daan dem ca dem nañ foofu waaye ñoom nañu xamuñ ci moom dara bul tiit bul jàq ñun danañ ko suñ ko gisee rek danañ leen jox information ci sa borom kër cettet gis nga de waa église ba ñoom tiit nañ jàq nañ ndaxte comme que jàpp nañ Binarous wala Apopis jàpp nañ ko dañuy ragal bu feeñee rek ñoom ñu feeñ moo tax léegi tërëtuñ nelawatuñ di gëstu fan la nekk. كيف لا تعرفون عنه شيئا أليس هذا بيته dem nañ ci kër ka ca des xanaa fii du kër Binarous man kay maa yaakaar yéen a xam ci moom dara ndaxte fan yu mujj yi dara ci yéen ñi la doon wax seeni mbir lan la doon wax sax lu ma ci xam da daan wax ni daal am na mbir mu rëy bu nar a am musiba nar na am seen mbir dana kawe dana nekk ci kaw ginnaaw bu mbir amee fan nga yaakaar ni fa la dem sa borom kër man kay xaw ma ko xaw ma fu mu dem de dama amoon yaakaar ci yéen ñi nga xam ne yéen yor église bi ni yéen a xam fu gaa yooyu nekk xam naa lu bon dal na leen de musiba wàcc na seen kaw bul jaaxle déedéet wóor danaa la jafal bu fekkoon dara dal na leen lu ñaaw man dara kon ñëpp a ci jot yéen na seen xel daal gis nga kii mooy soxna Binarous kañ njëkkoon a dem mooy soxna Apopis xam na ñoom ñaar ñoo tëral plan bi ñoom ñaar lañ yabaloon léegi nag il faut ñu jéem xam exact ñoom ñaar fan lañ nekk mbokk yi yow sofaa ngi noonu ànd ak gars yi léegi ñoom ñu ngi jëm travaux forcés mooy dem ci liggéey boo xam ne sañoo koo bañ yow mi nga xam ne laa tëj kaso mbokk yi mi ngi noonu إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين